dañuy wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ñi ne bu leen di yëkkati seeni kaddu ci kanam kaddu yonent yi malgré que yonent yi teewuñ fii waaye ne nañ al ulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoom ñooy donne fi yonent yi te borom xam-xam yi ñi ngi teew fii donte ñun dañoo amoon xam-xam sax suñ teewee ak ñoo xam ne ay boromi xam-xam lañ te ñi doon ndaw ci ñoom dañ leen a war a déglu rawatina biñ doonee ndaw ba pare nag ñàkk xam-xam lool ba pare teew ak mag ñoo xam ne ay boromi xam-xam lañ xanaa ñi sukkandiku ci ndigal bi ñu jox nga xam ne Baay Ñas radiyallahu anhu daf ne baadir in asaara tusi bi gaawal bu la sa sëriñ joxañee rek nga def bi maanaa nga dagg ñii tëbbalu ci ñoom xëy na ci seen barke yàlla danañuy defal tawféex may ñu mën a wax loo xam ne nii danañ ko dégg man fi may waxee rek mooy di ñaax donte tuuti naa ci lool suñu morom yi wala ñi nga xam ne ñoo ñu féete ndaw donte ñi fi mag bëriwul ñi góorgóorlu xam ne ñun ñii nga xam ne dañ ne ñun oustaz Mouhamadul Amin mooy suñu sëriñ am nañ sëriñ dëgguñ rek wax ko dañoo sukkandiku ci waxi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Dia mu ne wadlub murabbiyan xabiran naasihan kaamilal irfaani imaaman saalihan maliku nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaaman tuxbir Baay radiyallahu anhu dafa wax ne booy ut sëriñ na nga sàkk koo xam ne ku am xam-xam la bi maanaam xabiir ku ne xam na ne kii am na xam-xam yaakaar naa ñi jaar ci moom ñëpp kenn andeegu ci benn darsu ne ko tëral ma ko mu ne la bii mënuma ko naasihan ku ne xam na ak laa biiram boo ñëwee nayoo sax mu ne la bismillah ba nga xam ne boo xoolee ci jëmmam ji nii xëy na sax doo jariñu ci moom ndax xoyof gu mu def du am lenn loo xam ne loo soxla la ci moom dem fekk mu yor ko te jotoo ci côté yëpp nag kon naasihan a ngi noonu kaamilal irfaani ku ne xam na ne aarif la imaaman saalihan ku ne xam na ne imaam la Baay ne kon ku demee noonu booy tànn sëriñ tànnal ku mel noonu mi ne boo demee ba gis ku mel noonu maliku nafsaka ko jël ko nga jox ko sa bakkan bi falaatu dabbiri mi ne na nga nekk ka mayitin comme ni kon ñun am nañ sëriñ dëgg-dëgg am nañ sëriñ gannaaw bu loolu passé monjaay ju ñu ko léegi muy nañ fonk suñu wirdo wi sama papa jamono bu may génn daf may wax ne ma fonk leen seen diine ji waaye tamit fonk leen seen tariixa bi waaye fonk leen seen sëriñ ku yàlla may ku gën ci sëriñ yi fexeel ba sa sëriñ am ci gën ci taalibe yi bu leen nekk rek nan baay Baay Ñas waxoon ne fa lasta fi aqsi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaaman tuslihu mukammilan surutahu almuqarrara mukaabidan adaabahu almuctabar muassiman li ahlihi jamian la siyama alxaasati kun mutia loolu yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko bi maanaa ci gàttal képp koo xam ne yaa ngi ne ci tariixa bi nga bokk tey def li nga xam ne tey bàyyi lenn ci loo xam ne li tariixa bi digle rek bàyyi na doo ci jariñu ku ci ne xam na ndax moom li tariixa bi digle ndax yaa ngi wérdu ndax yaa ngi wasifa ndax yaa ngi xadara ci kaw boo xamee ngant te Baay Ñas radiyallaahu anhu waxoon na ne ngant du ci sax fi may tëjee Baay dafa am benn leetar bu ne ci Jawaahiru Rasaa'il muy lu am solo nga xam ne man jamono bu ma ko liire rek damay tiit mooy Baay daf ne amma man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min muxaalafati sariicati almutahharati باقتحام المحرمات وترك المأمورات فأشهد الله وأشهدكم بأني بريء منه ومامتي جنت ذلك فأشهد الله وأشهدكم بأني بريء منه متكتنا اللهم إني بريء إليك مما صنع هؤلاء فليحذر الذين مؤمن الله القرآن فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون باي من képp koo xam ne mi ngi askanoo ci man ba pare muy toggoo dara ci lu wuuteeg sariya bu sell bu lab bii maa ngi leen di seedaloo yéen mbooloo mii bi maanaam mi ngi mel ni Oustaz Mouhamed Lamine Ndiaye mii ne
képp koo xam ne mi ngi askanoo ci man ba pare di toggoo dara ci lu wuuteeg sariya bu sell bu lab bii maa ngi leen di seedaloo tey seedaloo yàlla ne man kooku dañ naa ci moom ku ñu ne ci ñun nag xam nga ndax yaa ngay julleem déet nam waree donte yombul xam nga ndax yaa ngi xooram déet xam nga ndax yaa ngi jëwam déet xam nga ndax yaa ngi yàqam déet xam nga ndax yaa ngi wax loo xam ne nekkul ci yow ak yaa ngi wax ci nit loo xam ne xam nga ne amul wala am na kon mi ne képp koo xam ne mi ngi askanoo ci man te loolu yëpp xëpp sariya la képp koo xam ne mi ngi askanoo ci man di toggoo dara ci ruud ak sariya bu sell bu lab bi maa ngi leen seedaloo tey seedaloo yàlla ne man kooku dañ naa ci moom allahumma bàyyi gëñ allahumma inni bari'un ilayka mimma sana haula yow yàlla man de maa ngi lay seedaloo ne man ñii di def lii nii ñooñu man dañ naa ci ñoom mu teg ca laay alquran comme léppam alquran la ne fal yaxsari allazina yuxaalifuuna an amrihi yaakaar naa su ma juumu ci suuratu nuur la nekk fal yaxsari na mooy tëddee ko kat alquran allazina gaa yi nga xam ne yuxaalifuuna an amrihi ña ngi wuuteeg ndigal lam an yusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim an tusibahum fitna mooy fitna jot leen aw yusibahum azabun alim wala mbugal mu métti mu teg ci ne fa tuubu ila allahi jamian ayyuhal mu'minuna maa ngi leen di wax ne na ngeen tuub yéen ñëpp yéen ngeen xam ne ay julli ngeen Laxdari nag waxoon nañu ne tuub mooy annadamu ala ma faata wa niyatu an laa yacuuda illa sanbin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka almaasiyata fi saatiha in kaana mutalabisan mi ne tuub de mooy nga rëccu li passé xoon nadamu ala ma faata wa niyatu nga hiina allah yahuda ne doo dellu illa sanbin ci benn bakkaar fii ma baqee min umrihi ci des sa dund fii ne nag ñun ñëpp xam nañ ko tey boo ne woon sama soxna bu génnee wala nisër sama soxna bu génnee fii gannaaw buñ julee timis man fase naa ko te yëguma ko man fase naa ko xamal ne bu génnee kër ga fase nga ko kon nisër dafa rëy kon nañ ko sàmm ñun ñëpp ñu ngi jéggalu ndax jànguñu comme ne ma ko waxee ñun jaay jënd lañ xam waaye nag joxe woon naa ngant wax dëgg yàlla te c'est la première fois may jël kàddu di wax rawatina day wax ci ay boromi xam-xam rawatina day wax ci xam-xam maa ngi jégalu bu baax su ma juumee ngeen xam ne man jànguma rawatina ci alquran yi xam naa def naa ci ay xataat yu bëri waaye ñu ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. macha allah wax bi rafet na.